je ne sais pas xawma. parce que. je sais pas xawma dama nëb xawma je sais pas quoi. man de wax dëgg yàlla wolof faal man Ousmane Sonko ay mbiram yéem na ma lool non lii mbirum yàlla dëgg la non maanaam lii yàlla moo àtte dossier bi daal man dafa yéeme daal yi ci xew yëpp dafa yéeme xoola fi mu jaar transectoire bi la jaar ca capitaine Touré Ndeye Khady Ndiaye docteur Alfousseyni Gaye bañ egg fii ba Adji Sarr far di waxal boppam moom xam affaire dafa yéeme waaye sëñ bi Ousmane Sonko parce que ni muy waxee noonu. bëtu gaynde bi waaw. bëtu gaynde bi mais c'était ça au fait le problème année que dafa am lu mu bëggoon wax léegi mu ne nañ fay téléphone yi. pour mu mën a nekk à l'aise parce que les enregistrements et tout ça ci laa fay sama téléphone. sëñ Dame man.